Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi daleen ak jàmm avocat yi layal Aïda Ndiongue démb daal dinañu yëkkati seen kàddu démb sax mën nañu wax ne tontu nañu nag Serigne Bassirou Gueye moom di procureur de la République ginnaaw nag kàddu yi nga xam ne daf ko yëkkati teg ko ci ndoddu ki nga xam ne nag moom mooy Aïda Ndiongue tey ji nag li ni mel moom mooy ay di jàmbat ci biir cuglikaay yi ku ci nekk nag di fësal lan la ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue daal di wax démb ginnaaw ba ñu doon dajeek taskatu xibaar yi Sud Quotidien nañu nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom de démb amul lu ñu fàttewul wax nag ki nga xam ne de moom mooy Serigne Bassirou Gueye ak tamit ki nga xam ne moom mooy soxna Aminata Touré ndax ñoom la ñu gëm moom mooy ne premier ministre bii di Aminata Touré moom moo nekk nag ci ginnaaw Serigne Bassirou Gueye di ko wax defal waxal lii ak laa ujublikaay bii di Sud Quotidien nañu démb ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom daal dinañuy weddi kàddu yi nga xam ne nag moom la procureur daal di fësal jëmale ko nag ci koppar gi nga xam ne dañuy wax ne yeeyaay kii di Aïda Ndiongue moom moo ko moom maître Mbaye Jacques Ndiaye mbokk ci kenn ci nga xam ne day layal kii di Aïda Ndiongue moom la mu daal di fësal moom mooy ne compte bancaire yi ñuy wax ne Aïda Ndiongue moom moo ko moom yëpp loolu dara du ci dëgg nee na nag Aïda Ndiongue de benn compte bancaire dong de la am foofu nga xam ne moom mooy ca CBAO tulikay bii di direct info ma ngi ca yokk di wax ne nee nañu sax ci ñaari compte yi nga xam ne dañ fay fekk xaalis ak tamit ay takkaay nee nañu nag du kii di Aïda Ndiongue moom moo ko moom de ñaari libanais ak benn nigérian ñoom moom nag compte bancaire yooyu li am ba des daal julikay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom nee nañu nag dinañu yóbbu Serigne Bassirou Gueye ci kanamu yoon maanaam daal dinañu ko porter plainte julikay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal sax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom nee nañu nag fu mu nekk nii sax waruñoo toppee nag seen client ndax dafa am xaalis ndaxte moom moomu di Aïda Ndiongue li ko dalee atum 1983 dàpp 2008 da doon gagné ay marché loolu nag mën naa tax ba mu am koppar gi nga xam ne tey jii moom la ñuy wax ne daf kaa luubal ci biir culikay bi di L'As ñu ngi ñuy xamal ne ñi nga xam ne de ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom de daal dinañuy xamle ne ki nga xam ne de moom mooy procureur de la République dafa jalgati yoon daal dinañu tamit joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moom mooy soxna Aminata Touré ndax ñoom la ñu gëm moom mooy ne kooku daal moom moo nekk ci ginnaaw ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Bassirou Gueye cuglikaay bi di Le Populaire nañ li am ba des daal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñoom nee nañu nag dinañu raxasu deru seen client bi ba mu set wecc ñoom nee nañu daal dinañ ci dem ba jeex dinañ ci dem ba ngeer ndaxte la ñu gis daal moom mooy ne Serigne Bassirou Gueye moom nag dafa bëgg a taqal ki nga xam ne moom mooy seen cliente ñu wax ak cuglikaay bi di Direct Info ci bésub tey gi nga xam ne nag bés bu am solo la ci kii di Karim Wade Luc Nicolaï ak tamit ki nga xam ne moom mooy Bara Gueye ndaxte tey ji cuglikaay bi di Direct Info mi ngi ñuy xamal ne Karim Wade chambre d'accusation dina yëy yàbbi jëmale ci ay mbiram maanaam daal moom dafa bëggoon nag ñu gàntal bépp poursuite boo xam ne nag dañu ko tegoon ci noddam tey ji nag chambre d'accusation dina ci yëy yàbbi ki nga xam ne tamit moom mooy Bara Gueye tey ji moom tribunal correctionnel bu Dakar dina daal di yëy yàbbi jëmale it ci ay mbiram Bara Gueye mi nga xam ne nag moom moo jiite UJTL te daal di am bàyyeb ndigandiko tey ji dinañu xam ndax dañu koy delloowaat ca kaso wala boog dañu koy bàyyi mu wéy Luc Nicolaï tey ji tamit aujoglikaay bi Direct Info mi ngi ñuy xamal ne dina jàkkaarloo ak yoon bu boobaa moom it dina xam ndax dañu koy gën a bàyyi mu yàgg ca kaso wala boog ndax dañu ko fay génne aujoglikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne waa ARMP ñoom de am na marché goo xam ne nag waa chambre africaine extraordinaire dañu ko bëggoon a amal moom de daf tey teg tànkam aujoglikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne waa ARMP dafa mel ni nag ne marché googu daal leerul ci seen bopp loolu nag moom moo tax ba ñu daal di koy gàntal ngir war kaa mën a liñatu bu baax a baax enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne kii nga xam ne nag moom mooy Ousmane Thiongan ak Wali Fall nekkoon ñu bokk ci biir parti bi di Rewmi te nga xam ne nag Idrissa Seck moom moo ko jiite ñaar ñooñu de daal dinañuy tekk nombre tànk ya nga xam ne nag moom lañ leen fa joxoon aujoglikaay bi di enquête ne nag xibaar boobu de du neex dara waaye ki nga xam ne nag moom mooy Idrissa Seck moom moomu nga xam ne ña ngay wax ne dina dellu siwaat fii ci biir réew mi ginnaaw ba mu toogee ay weer ca bitim réew Macky Sall ma nga ca Abu Dhabi ngir daal di fay teewee ab sommet boo xam ne dañu ko jagleel wàllu énergie aujoglikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne ci wàllu sommet googu nag njiitu réew mi daal dinay
nay wax ne gouvernement réewum Sénégal dina def kéemtalaay kàttanam ngir lépp lu jublu ci wàllu énergie mu nekk luy mot nag fii ci biir réew mi foofu nga xam ne nag moom mooy ci Abu Dhabi juglikaay bi di la Soleil mi ngi ñi xamal ne njiitu réew mi daal dinay waxtaan ak directeur général du fonds d'Abu Dhabi benn ci juróom-ñaari fonds yi nga xam ne nag ñoom ñoo gën a mag fii ci biir réew mi ñoom sax daal dinañuy xamle ne dinañu tàmbaliwaat di dugal seen koppar fii ci biir réew mi dañu koy jeexaleeg wàllu tàggat yaram ba juglikaay bi di enquête mi ngi ñi xamal ne tey ji nag joriñ gu ñu denk wàllu tàggat yaram di Mbagnick Ndiaye dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir daal di ñëwaat nag ci bilan gi nga xam ne nag moom la fi jot a def ba ñu ko tabee mu nekk joriñ ba léegi ci wàllu lamb juglikaay bi di suñu lamb tey ji dafa jox kàddu Boy Bambara moom nag tey ji ma ngay woo ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo ngir mu moytu bu baax a baax ki nga xam ne nag moom mooy Eumeu Sène ndaxte moom la mu gëm moom mooy ne ci seen bésub combat boobu kii di Eumeu Sène dafa fas yéene nag attaqué ki nga xam ne moom mooy Modou Lo moom daal dina ci yokk di wax sax ne Eumeu Sène ku naqaree daan la wante nag Modou Lo ku xarañ la Modou Lo ku jàmbaare la Modou Lo ku am fit la te moom nag nee na la mu gis daal moom mooy ne ci bésub combat googu ki ci gën a xarañ ki ci gën a am xel daal moom moo ci nar a daan sa morom li ma nekkoon ba julkat yi li gën a fës ci biir kay ñooy ñaanal njaxte lu bës ak jàmm